waaye yéen li lan la nii yéen yéen ñàkk ngeen kër sa taboon kat réalité wala rêve ndaj na yow ma xool ba xam moom la Maman Mbaye fii yéen seen moromu jeeg ngeen di diril tin nii xanaa da ngeen dof Maman Mbaye kañ nga fi lu ci sa gat waxal mënatuma wax de waaw Maman Mbaye yow foo nekkoon ci àdduna ban ñàkk fayda laa la woon ba ma lay woo ci sa téléphone sa jabar jël téléphone bi yàq ma ci lu ne. Mami Mbaye na ñibbisi na en kadi no Joado voisin nañ ko génn na kër gi yaa ngi dégg maa doon en kadi indi nañ ko warugar yaa ngi dégg waa kër gi jël ko ba noppi ñu maye ko tey léegi na buub nañ ko na nee nañ day sëy par force tey damay takk waaw caaxaan ma damay takk nijaayam amul caaxaan de dama ne gis nga bu ma jógee fii naa dem waxtaan ak samay mbokk ñu ñëw ñaan si ko ngeen may ma ko mu ñëw sëy si kër Dodo sëy kay Maman Mbaye yaa ma doon wax sëy làmb la daya koy bàq waaye dooma koy bëre moo tax ma ne la Joado na mbind bi leer ndax sa doom yee koy liir te màgg nañu ba pare yow li nga muñ ci sa dund dootoo ko muñati boo nekk ak sa rak ngeen bokk ndey ak baay seen yaay dem war ngay nemma ko sa rak di xool ci lu mu nekk waaye doo ne ci àll bi taxawaalu kon lii mooy bokk ndey ak baay lii de la ñu naan bokk ndey ak baay léegi bokk biir la rek ku nekk ak sa jikko sama yaay nag moom moo ko def moom mi ñëw ci yow waaye mënoon nañoo dem feneen. Dogo dóor suba ak ngoon la nekkee woon ak moom dëkkandoo yi kenn nawlootul sama yaay kenn joxatu ko respect ndax guddi gu jot dañuy ñëw àkk si boo bëggee xam li Dogo doon dajloo sama yaay dugal ci kër yi porte à porte nga fëgg leen nga laaj leen kii li muy daj. dama ne yow yaa ñemee taxaw di wax lii kër gi man ci sama kattan sama ñaq laa ko jël tabax ko defar ko. yow Dogo mënoo bàyyi sama kattan yow. mais bien sûr loolu mooy li am mooy sa njaboot. yow la mooy ndayu jàpp sa jabar chaque jour di ko dóor ak di ko toroxal te mu bàyyi jeunesse sam yëpp ñëw jural la ay doom nga foog nga ndam nga def yow Dogo. mais maman yow tu te permets ah. mais loolu du personnalité. dama ne yow sax yow da nga réew ah. ma ne réewaan de peru daal la. dama sekk a góor